tuna man Double R Festival Dalal Jàmm du 5 au 10 décembre Bala Jëri Chatol ba jàmm ngeen yéen ba jàmm ngeen yéen ba jàmm ngeen abi tuna man lam jàmm ngeen yéen ba jàmm ngeen Salaam alaikum ba jàmm ngeen ba jàmm ngeen Waalo Events ma woote na ñëpp ñëw dal ci jàmm jàmm fu mu amulee duma kenn du fa julli yow nang ko waaj ma dal di ko waaj ñu dal di ko waaj festival ci jàmm festival bi festivalu ñëpp la Waalo su woote ñëpp dal di teew Waalo su woote ñëpp dal di teew mag ñee Waalo Events nee na ngeen teew kone yee Waalo Events nee na ngeen teew Waalo wuree ba dem na kan wuree ba dem na kan Waalo wuree ba dem na kan wuree ba dem na kan di 5 au 10 ñëpp yan ko yan bu 10 di 5 au 10 ñëpp yan ko yan bu 10 di 5 au 10 ñëpp yan ko yan bu 10 di 5 au 10 naka ñëpp yanu yan bu 10 Dakaru Njaay ba Saint-Louis ñu ngi leen di woo Ross Béthio Ross Sénégal ñu ngi leen di woo mag ñee Waalo Events nee na ngeen teew ay gone yee Waalo Events nee na ngeen teew Waalo su woote ñëpp daal di teew bandiraaɓe sehlaaɓe ngaren detende jinen doole men Waalo Events noodi kala to pullo woni min koye mi weltima festival Waalo Events min koye mi erima kala to bandiraɗo wawi wonde hande mi nayo e nder richatol mag ñee Waalo Events nena ngeen teew kone yee Waalo Events nena ngeen teew jayin tuma gamlin ngi suuri chatol nistam tunet metu ma Waalo Events Mauritanie Sénégal نحن فرسياني راينا ايتا وحدة نحن الوطنية وطنية وطن يا نجمة الصفرة يا شمس